yegg si leen ak jàmm ci seen bii ñuy wax Ndar Fall info Ndar Fall info mooy seen bi ngeen xam ne moo leen topp bépp yëngu-yëngu sëriñ bi ak ndigalu sëñ bi joxe ñu mën leen koo jottali boo bëggee topp suñu vidéo ana nan ngay def da ngay bës foofu ñu la bindal abonné soo paree nga teg ci bës cloche notification bi mooy waral bépp vidéo buñ dugal nga mën koo jot Ndar Fall info mooy seen bi jaamu seen soxla. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wal xawla sadid wal fuaada nawiri yaa munsilan xat juttuli bi soori sadid lisaani nawir janaani safi amaani wasit baraay mbokki jullit mbokki taalibe yéen ñi nga xam ne yéen a safoo seen Ndar Fall info ñi ngi fi ñu leen baaxoo nuyoo di Mbàkke Paaleen pencum Sëriñ Abdoulaye Fall Ndar ñu fas yéene leen digtal seen émission li si biir ndogu yi liñ leen ko waxee woon diiraa ñuy korité insha allahu bis bu set am nañu yéen a indil leen seen émission li si biir ndogu yi tey jii nag ñu am ñaari gan yu màgg muy Baye Djily Fall moom Serigne Talla moom sëñ Abdoulaye Fall Ndar ak Serigne Modou Xabaan Ndiaye moom Soxna Ndiaye Fall moom sëñ Modou Aminta moom sëñ Modou Moustapha Fall Serigne Xabaan Ndiaye moom Soxna Ndiaye Fall moom Bàjjan Ndeye Fall moom sëñ Abdoulaye Fall Ndar kon day mel ne lépp rek Serigne Abdoulaye Fall Ndar la tey jii nag ñu am yéenay waxtaane Serigne Abdoulaye Fall Ndar ak ay jaar-jaaram Serigne Abdoulaye Fall Ndar ak waajuróom maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Abdoulaye Fall Ndar ak magam ja Serigne Modou Moustapha Fall Serigne Abdoulaye Fall Ndar ak nu mu dunde woon xalifa ak maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ne yor na ko diggante bu yàgg bala ñoo dugg si waxtaan wi rek ñuy ñaanal Serigne Talla mu Serigne Abdoulaye Fall Ndar mi nga xam ne moo fi teew jotaayu Serigne Abdoulaye Fall Ndar di ñaanal ñi nga xam ne ñoom la bokkal Serigne Abdoulaye Fall Ndar yëpp góor ak jigéen di ñaanal njabootam gi di ñaanal taalibe yi nga xam ne ñoom la ko yàlla booleen di ñaan suñu borom defal leen tawfiix ak taysir gudd fan ak wér-gu-yaram barke Sëñ Tuubaa barke maam Cheikh Ibrahima Fall kon Baye Djily moom sëñ Talla sëñ Abdoulaye Fall Ndar la ñuy njëkk a jox kàddu gi mu nuyoo bu ko defee ñu jàll bisimilah. aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli saddid lisaani nawir janaani safi amaani wasit baraayi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu di leen siyaara rawat na yéen ñii di waa télévision bii nga xam ne yéenay waa Ndar Fall info waa kër Sëñ Abdoulaye Fall Ndar ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax jiital ci nuyoo beeg siyaar bi sëñ Mor Talla Fall xalifa bi sëñ Abdoulaye Fall Ndar di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér ba lim yéenee liggéeyal sëñ Abdoulaye Fall Ndar lépp suñ borom may ko mu motali ko ci sagoom dañu ànd kook moom ñu ngi leen di siyaare yéen mbokki taalibe yi yëpp di leen sant bu baax di leen gërëm. jërëjëfati sëñ bi kon ñu jox sëñ Modou Xabaan bu ko defee mu nuyoo ñu tàmbali waxtaan wi pose suñu question ñu démarré bisimilah sëñ Modou Xabaan. ahousu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi nuyu ñëpp di leen siyaare di leen bégee di ñaanal bu baax suñu Muntaxa sa borom yàggal ko fi di ko ñaanal si andi Modou Mbenda waaye di ko ñaanal suñu Mamar Talla Fall mi nga xam ne tey jii moo fi suñu Abdoulaye Fall Ndar di siyaare bu baax mbooloo njabootu suñu Abdoulaye Fall Ndar gi di ñaanal bu baax ki nga xam ne moom boole suñu Abdoulaye Fall Ndar muy Soxna Ndeye Fall monsieur Abdoulaye Fall Ndar sa borom yokk ay leeram te taas na si barkeem ndax lii lépp mooma dindi waa Ndar Fall info di ñaan bu baax sa borom jàppale leen ba seen jumtuwaay bi ñu yor di ci liggéeyal sëriñ bi mu bokk ci jumtuwaay yi gën a mag di ñaanal mboolem njabootu sëriñ Talla Abdoulaye gi ak mboolem Baye Fall yi ñëpp di siyaar bu baax sëriñ Cheikh Ngounda moom mi nga xam si ni tey ji moo ñu dalal di ko ñaanal sa borom taxawu ko di siyaar Baye Djily Fall mi nga xam ne moom maa moom ñu wax plateau bi di ñaan fii lu ñu fi wax rek yàlla na dëpp ngërëmul sëriñ bi barke sëriñ Tuubaa Cheikh Naye Fall. jërëjëfati sëñ Modou Xabaan kon ñuy ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñ borom yàggal ko fi loolu te wéral ko di ko ñaanal sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda di ñaanal jullit ñëpp suñ borom defal leen jàmm barke sëñ Tuubaa kon suñuy waxtaan dañ koy tàmbali sëñ Modou Xabaan duñ la doon laaj kan mooy sëñ Abdoulaye Fall Ndar fan la gënee àdduna ak kan mooy ay waajuram dañuy tàmbalee foofu. waaw sëñ Cheikh yaa ngi laaj loo xam ne lu
neex waxtaan la wala lu naqari waxtaane la li waral loolu nag Sëñ Ablaye moo toll noonu. Sëñ Ablaye mi ngi feeñ ci diggante ñaari jëmm yu tedd ñu gën koo xam ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baay Mouridina ak Soxna Fat Fall Wade. Sëñ Ablaye mi gënee jamono dëkk bu naan Ndar 1896 dafa naan la gënee jamono ca Ndar. Sëñ Ablaye yàlla dogal ci dogalam bu tedd bi mu doon jàmbaar joo xam seen nii dañ koo waajal ndax magam ju baax ci Sëriñ Fallilu Fall nga xam ne dañoo wax ne mooy taawu maam Cheikh Ibrahima Fall bu góor bu mag. wax na ne Soxna Fall Wade moomu am na ñu bëri ñu toxal wax ne moo jiitu woon kër Cheikh Ibrahima Fall Soxna Asu Silla mi nga xam se ni tey moo waajur Sëriñ Moustapha Fall. wax na ni nekk gum fa nekkoon lu yàgg taxaw fa taxawaay bu yàgg moom Soxna Fall Wade ci la dee ba mu yàgg mu wax maam Cheikh Ibrahima di ko man de su ma sañoon nga dem xool sa mbokk yi keneen koo xam ne damay wéttali. wax na ne ci la maam Cheikh Ibrahima Fall demee dëkk bu naan Jëllëru Silla fekk Soxna Asu Silla mu jël ko wax na bi mu ko jëlee ab diir la ko yor Soxna Asu Silla am lu feeñ ci moom ba loolu feeñee ci moom fekkoon na ndekete Soxna Fall Wade am lu feeñ ci moom muy Sëriñ Fallilu Fall. ba Sëriñ Fallilu Fall gënee jamono ab diir bu gàtt ci la Soxna Asu Silla amee Sëriñ Moustapha Fall. kon mu mel ne yéene ju rafet ju Soxna Fall Wade amoon ak yéene gu mu yéene woon maam Cheikh Ibrahima Fall loolu moo waral yàlla fayee ko Sëriñ Fallilu Fall ak Sëriñ Ablaye Fall Ndar. kon Sëriñ Ablaye Fall Ndar buñ bëggee xam mooy kan mooy jëmm ji nga xam ne daa juddu ci ngor màgg ci ngërëm. Soxna Fall Wade mooy ngor Cheikh Ibrahima Fall mooy ngërëm. mi ngi gañe tamit dëkk bu naan Ndar la gënee jamono Tassaneer waaye ñu bëri ñu ngi naan biir Ndar si école boobu fa la Sëñ Ablaye Fall Ndar gënee jamono waaye lu mu ci mën a doon rek Ndar moom mooy li wér fa la gënee jamono. kooku mooy Sëñ Ablaye Fall Ndar yàlla dogal it damay dégg ci ñu bëri ñuy tànn rek bu ñu waxee ñu ni njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi Sëñ Mor Talla la ci Sëriñ Touba yar Sëñ Mor Talla la Sëñ Touba taxooloon mooy bu féete ci keesam daan ko duyal ay satalaam ba wax ne daa dugg xalwa sax Sëñ Mor Talla moom la fa daan nekkal. waaye mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi maam Cheikh Ibrahima Fall njabootam gépp ci loxoom Serigne Touba leen tegoon moo leen yoroon. wax nañ Sëñ Ablaye Fall Ndar mii moo doon kee xam ne tey jii moo doonoon buuse bi ci gàttal lu Sëñ Touba daan lottal ci wàllum gàtt wala xeer yooyu ci ay jamono moom moo ko daan defal sëriñ bi yoo ko yar Sëñ Fallu Fall magam moo doonoon menuisier bi moom moo daan daajal sëriñ bi. ak loo xam ne dañ ko war a daaj wala lu xaw a wekkeeku wala lu mën a doon Sëñ Fallu Fall moo ko daan defar Sëñ Moustapha Fall nag moo doon ki nga xam si nii moom la Sëriñ Touba daan yónni ci yu bëree bëri ndax daa doonoon ndaw waaye dafa yeewu woon ba wax na ne sëriñ bi sax Moussa la wax Moustapha Sa moom Sëñ Moustapha Fall lañ koy andi waaye Sëñ Ablaye moomu nag lee xam si nii moom la mooy ki nga xam si nii maam Cheikh Rafale waajuram Soxna Fall Wade waajuram waaye Serigne Touba moo ko yar loolu mooy li nga xam ne mooy lu wér loolu mooy li nga xam ne mooy njëlbeelu Sëñ Ablaye defe naa ne da nga doon laaj kan mooy Sëñ Ablaye waaw loolu mooy li nga xam ne moom lañ ci commencé leen loolu ñu ci joxaat ndigal la ñu jàll ja waaye loolu daal kooku daal mooy Sëñ Ablaye waaw. jërëjëfati sëñ Modou Xabane ñu ngi lay santaat bu baax di leen gërëm. di fàttali ne yéen a ngi ànd ak seen Ndar Fall Info ñu di leen indil seen émission li si biir ndogo yi sëñ Modou Xabane ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm kon ginnaaw loolu dañuy jox Baye Djily Fall moom itam mu sofal ñu dara ci dundu sëñ Ablaye Fall Ndar ak ay jaar-jaaram ginnaaw ba ñëwee ci gan ak àddunaam ak kan mooy waajuram jaar-jaari sëñ Ablaye Fall Ndar ak nu mu nekk woon ak digganteem ñi nga xam ne moom la bokkaloon muy ay magam ak ay taalibeem ak yooyu bisimilah.
waaw jërëjëf sëñ Modou Xaban Ndiaye li nga wax kàddu yi nga wax am na solo lool foofu nga ubbee rek ci dañuy sof muy loolu nga wax ci sëñ Abdoulaye Fall Ndar ci gën a jamonoom ak fi ko yàlla feeñale ndax jëmm joogu mas a gis yàlla indi ko ci kaw suuf balaa ko yàlla indi daf koy waajal waajtaan nag du dara lu ñaari waajur bu baax ndax alxuraan dafa wax ne wala baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbihi suuf su baax mooy génne gàncax gu baax ci coobare suñu borom wala ci ndigalam kon sëñ Tuubaa mi nga xamante ni yaakaaruñ kenn ku dul moom di ko suñu borom di feeñal dafa koo jaarale ci ñaari waajur yu tedd muy maam Jaara Buso ak sëñ Mor Anta Sali ku ci ne ci ñoom doonoon nitug yàlla doonoon nitug alxuraan doonoon nitug lislaam moo tax bu sëñ Tuubaa feeñee jamono mel ni mu mel du war a mel a bett kenn ndax bu fekkoonte ne daa ñëw fekk ay waajuram meloon neneen kon bu melee ni mu mel dana bett nit ñi maam Cheikh Rafal mi nga xamante moo yaakaaruñ ku dul moom it fi ko yàlla feeñal di maam Seynabou Ndiaye bokk ci waa Njare ak maam Ahmadou Roqee Fall nga xamante ni moom dafa laal ci garmi ba noppi laal ci ak yaaram muy ay fi mu bokk muy waa Njare fi leen mas a xam ku ne xam ne ne ñoom niti xam-xam lañ mas a doon naka jekk di niti alxuraan naka noonu tam sëñ Abdoulaye Fall Ndar mii fi ko yàlla feeñale muy ci kër Yirim Mbañik Wàdd mi nga xamante nii moom meññ maam Fat Fall Wàdd ndax maam Cheikh Rafal wax nañ ne ñetti at la tërbiyewu sëñ Touba bi ko sëñ Touba yewee daf ko yebal Ndar ndax boobu Ndar mooy capitalu Sénégal nga xamante nii daanaka lépp luy yëngu ci wàllu Sénégal ci wàllu àdduna rek fa la doon yëngoo waaye maam Cheikh Rafal ginnaaw moom day yàlla ko defaloon mu doon nit ku yeewu ko xam àdduna moo tax bi ko sëñ bi yeewee daf ko yebal mu dem Ndar ba mu demee Ndar it dafa doon liggéey lu mu mën a joxe addiyee sëñ bi ak lu mu mën a fexe ba nit ñi nga xamante nii dañoo àdduna dafa lekkoon seen xol mu fexe ba maanaam ba defar seen xol bañ mën a doon ay julit mën a doon ay murit looloo ko yóbbu woon Ndar yàlla dogal soxna si njëkk a am ci àdduna foofee la ko jëlee muy soxna Fat Fall Wade moo jur ab taawam di sëñ Modou Fallou Fall sëñ Modou Fallou Fall moomee guerre mondiale ca la demoon des ca sama maam Roqee Mbay daan nettali ne sëñ Abdoulaye Fall Ndar moom Cheikh Rafal la ko joxe waaye sëñ Fallou Fall moom citoyen la citoyen mooy koo xam ne nii da ngaa juddoo ci réew moo xam ne dañ ne réew mi kat képp ci juddoo saa boo amee 18 ans jëm kaw obligation la ci yow nga jaar armée kon sëñ Fallou Fall loolu ko yóbbu ci armée bi maanaam moom daa bokkoon ci doomi Ndar yi nga xamante nii obligation la woon ci ñoom ñu jaar ci armée loolu maam Roqee loolu daa nettali waaye sëñ Abdoulaye Fall Ndar nag moom maam Cheikh Fall ko joxe moom kon yëfi noonu demee sëñ Fallou Fall ba mu demee ca guerre ba nag ca la des bàyyi fii rakkam jii di sëñ Abdoulaye Fall Ndar sëñ Abdoulaye Fall Ndar nag lii mu am ak nii mu mel maam Cheikh Fall seen waajur doy na sëkk maam Cheikh Fall ku muy sa waajur nu ne mën nga ne mel waaye waajur bu jigéen nag da ko liggéeyal loo xam ne nag ndax nit moom lu mu baax rek bu baax ga bu ko jëlee ca baayam ak lu baayam baax am na loo xamante ni bu ndeyam mel na war a mel am na loo xam du ko am maam Roqee Mbay nett na ma ne ma maam Fat Fall Wade ci boppam moo ko nett ne ko santoon naa maam Cheikh Fall Daaru Salaam gii ba Ndar sant nag mooy nit war a aw fas yow nga topp ci ginnaawam di dox loolu mooy sant ndax jamono yow oto amagut maam Roqee Mbay moo ma ne maam Fat Fall Wade moo ko ne maam Cheikh Fall war na ci fas Daaru Salaam gii ma topp ci ginnaawam di dox ak sama tànk ba Ndar te Daaru Salaam ak Ndar ñun ñii ay xale yu góor sax ku ñu ko ci bëggoon doxloo njaareem gi donc ku ñu ko doxloo woon doo ko dox waxuma laa Daaru Salaam ba Ndar kon kooko ku ne xam ne kon kooka lu mu am ci kër Cheikh Fall ak nanga koo may loolu tax mu am ku mel ni Sëñ Abdoulaye Fall Ndar ndax koo xamante nii lu mu wax yàlla def ko kooka ndey ju liggéey borom ndey ju liggéey dong la mën a doom lu sa baay baax te sa ndey liggéeyut yàlla moom am na fu la ju toll ni nguuram gi moom du ci xajal ab yaafu soo lam yàmbar te moom ku yàlla yaataloon ci nguuram gi la ndax lu mu mas a wax yàlla mu def ko te loolu bu soobee yàlla bu ñu agsee ci xar baax Sëñ Abdoulaye Fall Ndar dinañ ci am luñ ci feeñal loo xamante ni lu wér lay doon loo xamante ni ku ko dégg di nga xam ne kii ñuy waxtaanee ku jubóo woon ak suñu borom la kon sëñ jàngo dañ leen delluwaat kàddu gi ba kàddu gi ñëwaat ñun insha allah. jërëjëfati Baye Djili Fall ñi lay santaat bu baax di gërëm kàddu yi am na solo lool xanaa kon sëñ Xabaan dañ ñëw sëñ Abdoulaye Fall Ndar ak ay mbokkam sëñ Abdoulaye Fall Ndar ak sëñ Mor Moussa Fall sëñ Abdoulaye Fall Ndar ak sëñ Mortala sëñ Abdoulaye Fall Ndar ak sëñ Basirou Fall sëñ Abdoulaye ak nu mu demee woon ak
niti àdduna yi nga xam ne yàlla laa dogaloon ñu ngànk àdduna muy ka fi nekkoon muy Senghor ak waa këram yeeg nangam ak nangam ak nangam bisimilah. jërëjëf suñu Cheikh ci question bi waaye jërëjëf Baye Djily ci leeral yi nga doon leeral am na solo lool lii moom wax dëgg yàlla war naa dem feneen sax faraw fii ba ñëpp yëg ko xam ko ndax jàmbar ji ma Cheikh Ablaye moom mbirum fekkoon day na la war nañ koo yee ba ñëpp xam ko ndax xam jariñu la waaw Cheikh Ablaye de xam naa ni digganteem ak ay doom baayam yaakaar naa su ma ko commencé digganteem ak Sëñ Moustapha Fall loolu rek doy na émission diggante Sëñ Ablaye ak Sëñ Moustapha Fall dafa ne booy laaj ci doomi maam Cheikh Ibrahima Fall yi ak ñenn ñoo si gënoon déggoo danga naan diggante Sëñ Ablaye Fall Ndar la ak Sëñ Modou Moustapha Fall Sëñ Modou Moustapha Fall ak Sëñ Ablaye Fall Ndar ni seen diggante meloon ci ak déggoo amul benn diggante bu ko mel benn lii may bëgg a wax nag Sëñ Aliou Fall Mbawar yàlla na ko yàlla fayal moo ko nettali Sëriñ Modou Aminta Fall Sëñ Modou Aminta daa am bis mu xëyee fii jëm Touba di siyaare Sëñ Aliou Fall Mbawar laata moo ne Sëñ Aliou Fall Mbawar sax am na fu mu njëkk a jaar waaye lu ñu gën a intéressé rek mooy Sëñ Aliou Fall Mbawar wax na ne ba mu àggee nuyu ko Sëñ Aliou Fall Mbawar dana ko Sëñ Modou mu ne ko Fall mu ne ko ana sa baay Ablaye mu ne ko fa laa bëgg a dem nii mi ngi njaareem Sëñ Aliou Fall Mbawar ne ko Sëñ Modou mu ne ko Fall mu ne ko topp gii nga topp sa baay Ablaye baa yaakaaroon ni sa njàmbaar la Sëñ Modou ni ko déedéet Fall waaye lu ma ci dimbalee ñu jël mu ne ko sa baay Ablaye ni mu toppoon sa baay Sëñ Moustapha Fall yow mu demee toppoo ko noonu te ku ne xam na ne Sëñ Modou ni mu toppoo Sëñ Ablaye moom toppali ma rafet la waaye Sëñ Aliou Fall ma wax dana kon na sa baay Ablaye Fall ndax toppoon sa baay Sëñ Moustapha Fall yow mu demee toppoo ko Sëñ Ablaye ni ko ñun de rooti nañ taxane nan fore nañ gi tax waaye aw say musa féet Sëñ Moustapha Fall kaw Sëñ Moussa na ànd Sëñ Ablaye mooy wutu sayam wut sayu Sëñ Moustapha Fall loolu nag ba ñu nekk si kër sëñ bala yenu aw sayam yóbbu ñëw yenu sayu Sëñ Moustapha Fall am na noog ñun wàcc nee na ko am na benn bis ñu tëdd ba guddi Sëñ Moustapha Fall ne ko Ablaye jugal nga bësal ma sama yaram wi Sëñ Ablaye ni bërët ak yéen a jëm ci am di ko bës ba mu yàgg mu ñaq yu rogoraat di dal Sëñ Moustapha ndax jamono yooyo mag ñi leefaalan daan yor di upp soo ko tegee ñaq booba want la bëri goo xam ne da ngay nekk mën laa upp waxuma la ba crime di am te nit ñi mun ñoo ñàkk dëdd si biir néeg wax na ne mu dugg bës ba mu yàgg mu ñaq wi di dal Sëñ Moustapha Fall Sëñ Moustapha Fall bi ndee ba xam ne aw ñaq la daa si gën ko Ablaye sa ñaq bu ma dalaat ngir nga xam ne rek ñun su fekkee ak taalibe lañ bëgg di ko jàng ñun amagun ko ndax damaa jëlee Sëñ Ablaye ak Sëñ Moustapha Fall ak liñ kin doon waaye ñun ñii rek mën mii rek ma si jàngu ne mii doon bësloo boo ci teg ma dee fontoo teg ma ci dara ma bañ te ku ma mën a doon rek duma kenn ci kanamu Sëñ Ablaye ak Sëñ Moustapha Fall man waaye ba loolu amee yàlla dogal mu ne ko sa ñàq bu mu ma dalaat mu ne ko sa ñàq bu mu ma dalaat Sëñ Ablaye daa jug génn ca biti su mbubb mi mu soloon fopp si ñàq yi ba am set mu weñ mbubb mi yëlëb ko bu mbubb mi feex mel ne lu fendi mu solaat mbubb mi ñëw konne di ba Sëñ Moustapha Fall
bi ñu xëyee suñu saafaal di ko jëw sëñ Ablaye génn mu daan ne si yàlla liw mu ne ko faal mu ne ko ndax yaa ngi ma doon dégg bi ak sa waa ji si yaaram mbay mii nee nañ moo ci dugg daa ne ko dégg naa li man mu ne ko loo dégg mu ne ko dégg naa mu lay bës nga koy bës ba mu lay bës ba mu yàgg nga su ñàq bi ma toq mu ne ko nu mu def mu ne ko daa génn sumi mbumma fomp ñàq wa yëlëb mbumma ba mu set ma solaat ko ñëw ko di dina bës mu ne yow dégg nga nu daa ne kon xam nga ne Ablaye mii jàppewu ma doomu baay ndax su ma jàppoon doomu baay su ma ko tegee lool su ko nangoot su ma ko nee teg leena mu bañ jàppewu ma am nawle da su ma jàppoon am nawle waxumal dee bés waaye bu dikkee fa ma tëdd fa lay tëdd daan ne Ablaye mii ab sëriñ la ma jàppe waaye man dinaa ko defal loo xam ne Cheikh Rafal min bokk du ko xamanal ni ko mën a winte nag loola mooy yow mii ndax ni nga topp Sëriñ Ablaye amul kenn ko ko topp Sëriñ Ablaye ni ko mën a winte mu ne ko faal mu ne ko foofee nga nekk na nga fa góorgóorlu loolu loo fa bëgg di nga ko fa am ne ko foofee nga nekk man mii waroon naa faa ne man Aliou Fall ma war sa baay Abdou Sakor waroon na faa ne sa baay Ngunda Fall maam Saliou ca Thiès waroon na faa ne daanaka mu reminta mu ne ko Fall mu ne ko boo demee Dóoru Fall ga Cheikh Fall Baye góor nekk doo ne fa la Cheikh Fall ne mu ne ko ah kay mu ne ko boo dee Touba Fall mbar ga nga nekk fa doo ne fa la Cheikh Fall ne mu ne ko ah kay mu ne ko boo demee Ndoka sa baay Abdou Sakor dañ ne fa la Cheikh Fall ne mu ne ko ah kay mu ne ko boo ñëwee fii Mbawar ci man doo ne fa la Cheikh Fall ne mu ne ko ah kay mu ne ko Cheikh Fall bi mu ñëwee Sëñ Bamba di wut dafaa daje ak ñëpp di wut mu bëgg a war nit ñi ni leen man mii kër yëpp ma ca kenn moo tax mu tas këram fu nekk waay nekk fa di fa doxal Cheikh Fall mu nekk fa ñëpp nekk fa di la fekk keneen ku tase noonu këram nag sa kër tas waaye mu reminta foofee nga nekk kër fukk soo boo kenn jëlee gañe te foofee nga ne la ma fa waroon a amee keneen war a ko faa amee yow mu reminta lépp yaa koy boole kon loolu lan moo ko may Sëñ Mouride mooy nangul ko Sëñ Ablaye nanguloon Sëñ Moustapha Fall loolu moo tax Sëñ Ablaye yéene Sëñ Mouride fexe ba Sëñ Mouride ñemee ko mu taf ko ci boppam fexe ba loolee mu def ko ci moom kon kooku mooy Sëñ Ablaye Fall Ndar damay wax ni yoonu Baye Fall kenn ëpp fi baati Sëñ Ablaye Fall Ndar yoonu murid ki ëpp fi baati Sëñ Fallu Mbàkke li ko waral mooy jumaa yi Sëriñ Tuubaa ji sëñ bi moo waxoon boppam ne ku ci nëbbu dootoo feeñ waaye ku ci feeñ dootoo nëbbu jumaa ji Sëñ Mustafaa Mbàkke moo tax xeer wax ànd ak Sëñ Mustafaa Fall waaye bi jumaa ji àgg bu ñu koy àggalee carrière bu mujj Sëñ Ablaye Fall Ndar la tombeel bu mujj ba ñu ubbi jumaa ji Sëñ Ablaye Fall Ndar la tombeel nga ne carrière boobu wax na ni benn bis kàmm gi màbbu na Sëñ Mouride moo ñëw Sëñ Ablaye Fall Ndar ni ko kàmm ga màbbu na ca kaw nit ña te bu ay di bul fa faatoo liggéey ba dina sooxe Sëñ Ablaye ni ko Mouride demal ngeen sulli kàmm ga ku fa xoos bu ma xam ne du ma Cheikh Fall te ay carrière moom wumu la carrière waaye suuf donc ku mbëpp sa kaw boo génnee ñu suul la boo demee Sabodala ña ngay dëkk ñi réer nañ fa ñëpp or a mabbu seen kaw suuf ñu dee xeeri carrière nag ku mabbu sa kaw ñu génn la dala sikkul si yow kooku yow xuma kan nga te loolu Sëñ Ablaye Fall Ndar moo ko def fii la daan toog fii penc mii su xëyee jublu penku su ngoonee mu jublu sew daan wax naan ku du ci wàllu Cheikh Ibra Fall gi maa ko yor ku ma tibbulul da ngay fande daan ay ku ma dox ginnaaw du tibb naan la nit ñu la gësam ne la yalang daane maay Cheikh Ibra Fall loolu Sëñ Ablaye Fall Ndar moo ko wax moo tax am na bis Sëñ Maxtaar Mbooj ñëw fii di ko nuyu fii ci penc mi
sëñ Matar Mbodj ku bëggoon Cheikh Ablaye la bi mu dikkee nuyu ko ànd ak sëñ Mbaye Mbodj mii sëñ Mbaye Mbodj a ngi fii di bayal bi mi ngi dund bi mu ko nuyoo Cheikh Ablaye daa muuñ daa ne ko Mbaye waaw góor sa baay lu mu ragal de ko dàqal démb bi ngay dàqal sa baay muus ma sa carrière maa ngi jàkkaaroo yéen te Cheikh Ablaye ngi fii kon ab sàmm la bu daan la muy sàmm waaye lu ci waay def xam na ko nga ne si Matar Mbodj am na kilifa gu xëy si moom suba teel fekk fi soxna Mooram mosam ne ko Moora soxna Moora ne ko Faal mu ne ko jël balaade bi jël merben bi defal ma ci ndox tegal ma ci taal bi mu teg ko ci ba balaade bi wañax sëñ booba ñëw sëgg ci jalaxas boppam sëñ Matar Mbodj yuuxu sëñ boobu ne ko bu ma tojal ku la Ablaye Fall gëmoo ko waaw kon Cheikh Ablaye nit ñi gëmuñu ko ci ay pexe dafa ñëw am fu mu fekk yoon wi mu yóbbu ko foo kenn foogewul woon moo ñëpp yi ngërëm ci xilaafay Cheikh Ibra Fall ci la bokk na ñaar fukki at ak ñaar la fi toog ñaar fukki at ak ñaar yooyu yëpp at mu ne ak ndigal ñoo ànd fi ne boo gisee boo demal ñaari Baay Faal gii ma dëkk da ngay ku sol mbubb sañse ba sax da ngay jël fi ab sarbet teg ko fi te boo nekkoon sarbet bi lu ko waral xamu ko lii mal si Mourad Laay ma ko nettali nee na bi liggéey mundoo fa la sama waajur juddoo soxna Njaaya nee na ma boo Cheikh Ablaye day wër tool yi ñaq bi mu ñaqee bëggulu fompoo ni moo daminta wutama lu ma fompe sama ñaq yi su moonte andi ab yéeréem jël loxo mbubbam fompal ko ci ba mu fa jógee wut dem si marché wut fal lu mel ne sarbet bii di ko teg ci mbaggam di jooram mii su ma teg càmmoñam mii ndax Cheikh Ablaye buy dox ko di joor la koy féete Cheikh Ablaye bu ñaqootee day xëcc morto bi fomp ci tegaat ko fa suñ moonte ca loolu la dem ba làgg ca ba mel nii léegi dañ koy sañsee kon loolu day wan loolee day firnde ne Cheikh Ablaye bokkut ak kenn ci digganteem ak i doomi baayam moo Cheikh Ablaye intellectuel la woon jàng na ba xam li mu war a xam doon koo xam seen nii daawul tricher ci dara ndax ay caaxaan amu ko woon mboolem koo xam ne daa bokk yow maam Cheikh Ibrahima Fall nga féere ko mag nii mu toppe si Moustapha Fall la toppe ndax bi si Moustapha Fall jógee nam ko doon toppe nam toppe si Mor Talla Fall noonu la nam doon toppe si Moustapha Fall la toppe si Mor Talla Fall ñi nga xam ne ay rakam lañ tamit noonu leen yére woon noonu leen uufe woon sunul woon kenn si dara te ñi nga xam te ne mooy njabootu Cheikh Ibra Fall gi xëcc na leen taf leen si kaw wan leen maa Cheikh Ibra Fall ba kenn mënu ko weddi ndax loolu mu daan jëfandikoo am na ku dégg toog fii daan ni Cheikh Ablaye de dégg naa am na lu muy jëfandikoo ba muy dem suñ kër la départ ñaari Baay Faal daan Cheikh Ablaye mii de lii ma wax soxna Ndeye ma ko nettali Cheikh Ablaye mii de am na lu muy jëfandikoo loo xam ne di moo demee sama daa xam ba xam moom Cheikh Ibra Fall la wa ilaa da koo teg ci bakkanam ndax maam Cheikh Ibra bu daan jëfandikoo loolu am na lu may xeeñ loo xam seen nii su dee Cheikh Ablaye mooy Cheikh Ibra Fall tey naa ko xam wax na ne que suñ mënante dañu ko bul dem dañu ko diw bul dem ndax kee boo àggee gàcce gi fa jël ndax mooy Cheikh Ibra mu ne ko dinaa dem suñ mënum jàppal ko ngànt mere ko dégg naa bi mu dikkee daa fekk suñu Ablaye mbooloo mi di nuyoo daa si mu ne ana mu njaay jum mu ne ko maa mu ne ko andil ma sama ngisa ga soo waay nuyoogul soo yaa ngi ci rangi bi mu dikkee ba war a nuyoo Cheikh Ablaye daa taxaw jël gën gi def ci lim ci def ba noppi def nii taal ko si jant bi yor woon jant bi yor bi nee nii taal gën gi da koo xëcc sëgg ba tolloo moom xëpp ko daal ko koy buusu si bakkan xëccaat buusu ko ne ko diw loo wax mu yuux ne ko yaay Cheikh Fall waaw te joxagu ko loxo kooku ba mu dikkee kee si moom dafa tëju ngir mere ko ndax la ma ko waxoon rek moo am kon moom daa xëcc nit ñi wan leen ni maay Cheikh Fall ban xam ne mooy Cheikh Fall maanaam ñoom liggéeyal Cheikh Fall lu kenn liggéeyu kon comme ne boo ko émission bi suñ bàyyi ji dañ koy jël delluwaat kàddu gi mu jàppale waa ñu rek si dimbali ñu laadante yu ci bëree bëri jërëjëf Fall. jërëjëfati sëñ Modou Xabane jërëjëf wax dëgg yàlla am na solo lool am na foo yóbbu waxtaan wi tamit waaye incha allah rek ñuy fàttali ne yéen a ngi ànd ak seen Ndar Fall info
ñu di leen indil seen émission li si biir ndogu yi. kon ginnaaw sëñ Mourou Xaban Baye Djili daa mel ne dégg nañ ci si biir wax nga wax ne sëriñ Abdoulaye Fall Ndar sëriñ Cheikh Ibrahima Fall moo ko jox sëriñ Touba ngir mu yóbbu ko guerre 14-18 diiran guerre boobu daal lañ bëgg ñu nettali ñu si ak ba muy dem ñan la ko Cheikh Ibrahima Fall booleen ak lan moo sa xewoon ak bi ñu demee ba ñibbisi bisimilah. waaw sëñ Sangounda sëñ Xaban Ndiaye ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm wax dëgg yàlla kàddu yi am na solo lool ba am solo gi àgg na foo xam ne teg ci dara sax xam naa ne du yomb waaye dañuy jéem rek sëñ Sangounda balaa ñoo ñëw ci sa question li ñuy njëkk a leeral mooy dañuy feelu sëñ Xaban Ndiaye rek sëñ Abdoulaye Fall Ndar ak nangoom ak taalibeem am na ci loo xam ne nii sama maam Rokhaya Mbaye mi nga xam ne mooy waajuru sëñ Talla Fall mi moo ma ko nettali wax na ma ne ma te wax na ko ñu bari it waaye man wax na ma ko nee na sëñ Abdoulaye Fall Ndar nee na ko am na bis boo xam ne sëñ Touba dañ doon liggéeyloo maak sëñ Fallou Fall sama mag lii sëñ Xaban Ndiaye wax léegi ne sëñ Fallou Fall moo doon ministre sëñ Touba dëgg la ndax maam Rokhaya nee na sëñ Abdoulaye Fall Ndar nee na ko dafa am bis maak sama mag sëñ Fallou Fall mi nga xam ne mooy taw Cheikh Ibra nga xam ne mook sëñ Abdoulaye Fall Ndar ñoo bokk ndey ak baay sëñ Touba dañuy liggéeyloo ci liggéey ba nag ci wàllu dénk la ndax nee na sëñ Fallou Fall daa yor dénk bi dafa yor sii bi di dagg aw dénk ma di ko téyel nee na muy dagg ba dagg sama loxo bi waaye ñi mu ma ko wax nag yàgg dagg sama loxo bi nee na sëñ Fallou daa jékki-jékki rek gis deret ji toq ci suuf mu ne ma waa Abdoulaye Fall deret ji nag ma ne ko sama loxo bi dafa moo dagg mu ne te ma daggee sa loxo bi dama ko wax ma ne ko déedéet Fall nee na sëñ Abdoulaye bu la ko daan nettali maam Rokhaya nee na sëñ Abdoulaye bu la ko daan nettali da lay wan léget bi ne la léget baa ngi nii Baye Baba Ndiaye mii kenn nettali naa ko mu ne ma léget ba teg naa ci sama bët kon ak taalibe foofu la mën a yem ndax yaakaar naa ci sama yaakaar ne ñun ñii kum doon ci ñun boo doon liggéey nit nga téyel nit mu lee dagg balaa moo àggale nga ne ko dagg nga ma kon loolu bokk na ci ak taalibeem ak nangoom ak taalibe moom foofu la mën a yem beneen bi ci des mooy sëñ Abdou Lahad Mbacké moom sëñ Touba am na ku mas a laaj ci waa kër maam Cheikh Fall yii am na ci ku mas a laaj ne ko doomi Cheikh Fall yi kan moo ci ëpp taalibe kooku ne ko man de Mbacké loolu mu xanaa yaa ko xam waaye man xam ma ko sëñ Abdou Lahad ne ko sëñ Abdoulaye Fall kenn bu ko ci taalibe loolu sëñ Abdou Lahad ko seere doomi sëñ Touba kon loolu luñ doon yokk la rek ci taalibe ak sëñ Abdoulaye Fall Ndar ak nangoom ci li sëñ Xaban Ndiaye doon wax sëñ Sangounda li nga laaj ci maanaam sëñ Abdoulaye Fall Ndar ba muy dem ca guerre ba loolu 1914-18 la woon mooy guerre mondiale bu mujj bi ndax guerre mondiale ñaari guerre la dafa am 49-50 ak 1914-18 nag mooy guerre bu njëkk ba ñoom booba sëñ Touba Cheikh Fall moo leen joxe ci ndigalu sëñ Touba ndax booba gouvernement français ci boppam booba allemand yi jekkoon nañ leen allemand yi jekkoon nañ France bay bëgg nangu seen réew mi biñ jaaxlee nag xam ne lii moom kenn mën leen te génne lu dul sëñ Touba ñu ñëw ci sëñ Touba sàkk ci moom dimbal ndax booba xam ne ne sëñ Touba bëri na mbooloo te mbooloo mi déggal nañ ko biñ ñëwee wax ko sëñ Touba nag sëñ Touba nag ci la tànn ci seex yi kenn ku ne mën na la nag fexeel ba nga am ñoo joxe wax nañ ne sëñ Touba ci boppam ay doom boppam la bëggoon a joxe maam Cheikh Fall nag man sëñ Touba du joxe ay doomam te samay doom nekk fi daal di jël ay doomam joxe ñam joxe nag bokk na ci sëñ Bassirou Fall doomu Cheikh Fall ak sëñ Abdoulaye Fall Ndar ñaar ñii la joxe ci ay doomam ci lu ma xam ak ay taalibe yu bari ndax maam Cheikh Fall joxe na juróom-ñaar téeméeri taalibe joxe na ko juróom-ñaar téeméeri taalibe bu fekkee juum ma wax nañ ne moom la joxe déedéet juróom-ñaar téeméeri ba ñu gas raay ba la bi ñuy gas raay bi la joxe juróom-ñaar téeméeri taalibe waaye waaw la joxe waaye te guerre mondiale bi moom lim ba mu joxe moom teelootuma ko waaye daal xam naa daal doomam di sëñ Abdoulaye Fall Ndar ak sëñ Bassirou Fall ci lañ bokk ak mbooloo ñoom la joxe ak sëñ Yaara Mbay ca la bokkoon sëñ Yaara Mbay moom yi sax am na ci sax lu xorom ndax sëñ Yaara Mbay moom yi maam Cheikh Fall neewoon na ko bal moo lay rey moom sëñ Yaara Mbay Cheikh Fall neewoon na ko bal lay rey moo tax ba mu demee ca guerre ba ñibbisi te deewut yëf yi jaaxal ko waaye maam Cheikh Fall ay waxam mën naa guddee waaye du fanaan àll sëñ Yaara Mbay li bi muy wax na ni bi muy wàcc liggéey ci wóotir la yéeg yor ak fetalam di rëb bi fetal ga rax bal ba dal ko ca loolu la génn àdduna te Cheikh Fall waxoon na ko waaw kon sëñ Abdoulaye Fall Ndar noonu la def ca dem ca guerre ba ñibbisi ba ñibbisee tam ba ñëwee ci maam Cheikh Fall del leen dem leen ci sëñ Bamba mi leen doon liggéeyloo nee na ñu daal di ànd ñoom ñëpp ñëw ci sëñ Touba maam Rokhaya Mbaye nett na ma ne ma sëñ Abdoulaye nee na ko biñ ñëwee ba ci sëñ Touba danañu maajal leen ma na ngeen daan maaje ba ngeen nekkee ca militaire defal leen ma ko
nee na ñu daal di def seen yooyu ñooy militaire yi def repos anawa yooyu nee na biñ noppee sëñ Touba def leen ataayal ci loxol boppam ba noppi wax leen ne nag bis nekk tey defal nañ leen ak mbaa yàlla li des seen dund gi ak bénéfice la lu ngeen mën a defate yàlla du leen ci topp dara wusool googee nag sëñ mag ñii am na ci ñoom Baye Amdi Seck mi fekke na ko am na bis sëñ Ablaye Fall Ndar wax taalibe yi ne leen wusool ga ma sëñ Touba defaloon ba ñu jógee ci ger ba rafaatal naa ko yéen taalibe yi loolu Baye Amdi Seck mi mu ngi koy nett lu bëree bëri kooku ma sëñ Ablaye Fall Ndar mu doonoon ko amu fit fu ñemee ndigal maam Roqee wax na ne sëñ Ablaye Fall Ndar bi muy soog a doon xalifa gaaw bu jot rek samedi bu jot day buub kër gi li fi nekk lépp dem jox sëñ Fallou Mbacke boobu sëñ Fallou Mbacke moo fi nekkal sëñ Touba gaaw la daan joxe addiya bi muy soog a toog ndax boobu yëf yi mett na waaye sëñ Touba suñu borom ki mu gën a sawar ci moom mooy ki jël li mu am lépp joxe ko te yàlla tax moo tax sëñ Ablaye gaaw bu jot maam Roqee na day buub li fi nekk lépp ba jigéen ñi sax seen takkaay yi da koy jëlaale jox ko sëñ Fallou su ma saana woote ndigal tam du na nga sax ku ko nuyu loolu mag ñi ko fekkee ay jamonom boo leen ko laajee loolu lañ lay wax sëñ Ablaye daan na toog masaana woote liggéey boo ñëwee di ko nuyu mën la acca ca liggéey ba man woote moom nuyoo ab liggéey laay woote ku masaana yéex a ñëwit donte ab seex nga ba ànd ak mbooloo sax boo yéexee ñëw dina jëfalante yoon noo xamante nii boo ëllëgee doo ko defati mukk ndax am na ci mag ñi koo xam ne nii Baye Ibrahima Ndour mooy séeréer si nga xamante nii ñooy ñëw fii màggal di fi tëgg seen baay muy Baye maam Ibrahima Ndour ndigal la sëñ Ablaye Fall Ndar woote mu yéex a ñëw ba mu ñëwee sëñ Ablaye dal ci kawam ne ko Ibrahima yow ni ma la def nga may woote ab liggéey nga toog bëri ngay soog a ñëw mu daal di génne paaka xam nga séeréer dafa ñàkk caaxaan mu daal di génne ndax ñoom mag ñi fooy masaa fekk ñoo ngay paaka mu daal di génne paaka ba jàpp noppi ko tappiit jox sëñ Ablaye te mu loolu lu wér la loo xamante nii am na ñu ko fekk ñoo xam ne ñoo ngi dund kon sëñ Ablaye foofu la tegoon ndigal kon sëñ Ablaye Fall Ndar mbiram kenn mënu koo jeexal bu la neexee sëñ Sangu ñu jàll ca la ma la waxoon bu fekkente ne bu la neexee tam ñu joxaat sëñ Xaban Njaay waaye dama la waxoon ne la sëñ Ablaye Fall Ndar dafa am cër ci nguuru suñu borom gi te adduna bii ñu nekk ay pexe mën na fa maye dara waaye mbirum yàlla ay pexe mënu ca maye dara yàlla moom képp kum yaatal ci mbiram sa jëfa la ko may waaye ay pexe mën ta may nit dara ca yàlla adduna bii nag mën ngaa fexe ba nit ñi gëm la topp la defe na dara nga waaye yàlla moom ay pexe àggu fa te sëñ Ablaye Fall Ndar dafa jëfal yàlla jëfal yonte bi jëfal sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall mii waajuram ba suñu borom yaatal ko ci nguuram gi li ma koy firnde la am na ci loo xam ne nii sëñ Moussa Mbar mii moom sëñ Mouraminta moom ma ko njëkk a nettali booba dama faa dem ak takkusaan nuyu ko booba sax ràññewu ma ne ko man maay Baye Jili Fall moom sëñ Talla Fall mu sëñ Ablaye Fall Ndar mu ne ma sëñ Mourou Ablaye da di bërki dem ci ngoon dem naa fa di ko siyaare ñuy waxtaan lu bari ba ma di ko nettali sax at moo xam ne nii sëñ Mourou Aminta Fall dafa nekk fii Madina ba waxtu taw jot dëkk yi war Madina yëpp taw waaye Madina moom ndox laalu fi nee na sëñ Mourou Aminta daal ñuy woo ñun ñi fi nekkoon ñëpp taalibe ak doom yi daan nañu damaa bëgg a siyaare ci sëñ Ablaye Fall Ndar sàkku ci moom mu ñaanal ñu taw ndax kat ñun kat dëkk yi ñu wër yëpp ñëpp taw lañ béy ji te ñu tawloogun sëñ Moussa Mbar ne ma booba day man fekk na ma tànn sama jiw ba noppi mu ne ma soo peinture yi yu mag yi moom laa jël dem ca sama jiw duy ko ba mu fees dell mu indi ko nee na keroog loolu laa indi yàlla dogal nag démb ci ngoon damaa demoon fii kër Baye Dame Fall gii doon siyaare ji Baye Fall Mbacke mii fekk fa Baye Dame Fall ñu toog di waxtaan ba mu nettaliwaat ma ko Baye Dame Fall nag bi ma koy nettali nee na ma sëñ Mourou Aminta ba muy dem man la àndal xam nga loolu moom moo gën a wóor te Baye Dame Fall mu ngi fii ci kër gi te loolu démb rek la du bërki démb mu ne ma sëñ Mourou Aminta ba mu ne kenn ko ne la nga am indi ko bañ ko indee ba noppi dañ ne nañ ko jaay def ko xaalis ndax sëñ Ablaye kat xam naa ne xaalis bi koy gënal nee na booba xaalis bu weex bii booba lay soog a génn nee na ñu daal dem ci am na naar bu nekk mbar boobu am na naar bu fa nekk naar boo xam ne mu turam dama ko fàtte nee na ca moom lañ dem moo ñu wecce xaalis ba biñ ñëwee sëñ Mourou Aminta wax ñoom sëñ Moussa Mbar ñii ak ña fa nekkoon ñëpp ne leen man ngeen a toog xaar ma sama oto bi sax fii laa koy bàyyi nee na daal di ànd ak Baye Dame Fall nee na mu ànd ak man nee na ñu jóge Mbar ñëw wàcc fii Mbacke jóge Mbacke dem Diourbel nee na biñu demee ba Diourbel kër sëñ Mor Mbaye Cissé foofu la ñu wàcc jël ab voiture bi jaar noonu ci ginnaaw jaar ci xurwa nee na biñu demee ba génn xurwa sëñ Ablaye foofu la wàcc sëñ Mourou Aminta foofu la wàcc dox ak tànkam nee na biñu ñëwee ñoo ngi fekk sëñ Ablaye Fall Ndar mu toog ci buntu kër bi nee na dafa ñëw seen rek daane waaw Mourou Aminta li ngay dox looy dox mbaa jàmm ngay dox sëñ Mourou Aminta ne ko Fall doxuma jàmm de ma ne ko kon nañ jàll ci biir sëñ Mourou Aminta ne ko déet Fall moom kay li ma la bëgg a wax Fall mën naa la ko wax fii nga toog moom daal dëkk yi ñu wër yëpp dañoo tawlu
waaye sama tool yi bopp yi nga xamante ni daal ca laa war a liggéeyee lu ma joxe addiya ndox laalagu fa loolu daal Fall moo ma jaaxal ma àndoon ak taalibe yi ndax xam naa ne la fa tee taw du ci yow ci man mii la man mii maa amut ak taalibe maa amatul li ma war a mat loolu tax am ndox laalagu fa moo tax ma dajale addiya taalibe yi ak samay addiya ñëw di la ko tuubale ngir bëgg daal nga ñaanal ñu Fall am ndox wàcc fa Sëñ Ablaye ne ko tàllal see loxo mu tàllal Sëñ Ablaye ñaanal ko daal ne ko demal da nga fekk ndox maa ndox fekk la fa nee na daal di woo kii Ngom ki daan dawal Sëñ Ablaye Modou Ngom nee na daal di woo Modou Ngom ne ko yóbbul suñu moom tamit ba gaaras yóbbu ko ci oto bi ba gaaras nee na suñu moom itam nee na biñu ñëwee ba làqu koñ bi rek mu génne ñaar téeméer jox Modou Ngom daal ne ko damaa bëgg nga dem gaara oto bi fee gaara fa diirub loo xam ne nii dana tollu diir bi nga ma yóbboo gaaras ba ñëwaat nga dimbali ñaar téeméer yi nag maa la ko neexale boo demee ne Sëñ Ablaye yóbbu naa ko ba ñëw xam nga da ngay xool googu taalu bi nga xam ne oto bi ko Sëñ Ablaye jox sax nangu ca dugg ndax nee na ko man ba may ñëw sama oto bopp sax fa laa ko bàyyi ngir bëgg a toroxlu Baye Dame Fall nee na biñu ñibbisee nee na bi ñu egsee ci kër gi sëñ moom daal di wax xawma kan ne ko wax na ma turam ne ko tàllal ataaya ñu taal ataaya ji nee na fi ñuy taal ataaya ji rek xiin wi sàqi rek commencé dëndu nee na bi ñuy fatu bi ñu jël baas di fatu ci néeg bi nee na ñi yeex a fatu ndox mi laal na leen ñi yeex a fatu nee na ndox mi laal na leen nee na muy taw di taw ba minuit nee na Baye Dame Fall moom ko nekk démb de nee na muy taw ba minuit nee na bañ xëyee sëñ mu damit daal di yónnee ci dëkk bi daal ne nag nañ ji toolu àllarba sëñ bi balaa ñu ji samay tool ndax ginnaaw sëñ bañ ñaanal bañ am ndox mi kon nañ njëkk ji toolu àllarba bi soog a ji suñuy tool nee na bañ jiyee ba ji ma àgg bañ raado sëñ mu damit àndaat ak man nee na nañ dem njaareem sant sëñ Ablaye ndax ginnaaw dañoo ñaani woon ba may ñu nañ dem santi ko nee na bi mu ñëwee nee na ñu àndaat Baye Dame Fall nee na maa àndaat ak sëñ mu damit ñu ñëwaat defaat nañ defoon nee na biñ ñëwee sëñ mu damit ne sëñ bi kat sama yoonu keroog kat ak sama yoon wi kat wuute nañ ndax keroog kat ba ma ñëw ak jaaxle ma indi waaye tey jii damaa ñëw di sant si Fall daal la ñu ñaanaloon daal am nañ ko waaye am ca lu kawe suñu jort sëñ Ablaye ne ko mu aminta xanaa xamoon ne bañ dalee ànd ma ak yow ba léegi keroog nga ma sa wax lu ma naqari ndax ñëw gi nga ñëw fii ne ma da ngaa ñàkk taalibe moo tax sa tool tawut looloo ma naqari ndax yow ak taalibe ku ko am ku ne ci yow la ko jëlee sëñ Baye Dame Fall ne na si mu aminta loolu ko sëñ Ablaye Fall wax keroog loolu benn la ci beneen bi loolu kon benn la ci xar baaxee sëñ Ablaye Fall ndax ku mën a wax nguuru yàlla gi ku ci am ab cër ba mën a tax mu taw kooka ay pexe mayu la ko liggéey la ko may beneen ba ca des mooy sëñ Ablaye Fall am na taalibe boo xamante ni bu ñu doon wax Cheikh Gueye loolu yaakaar naa ñu bëri dégg nañ ko waaye man ki ma ko nettali moom da koo fekk muy maam Roqee Mbay di waajur suñu taala mii booba ñoo ngi kër Mangaar yi Cheikh Gueye dafa muuma woon ba noppi yor ak laggi loxo bi xaw a laggi ba noppi sëñ Ablaye Fall dénk ko magasin bi ci kër gi nga xam ne jigéen ñi ku xëy boo aayee ci moom ngay ñëw moo lay natal dugub natal la ceeb maam Roqee nee na bu daan wax ak ñun day liyaar rek ba waree natal juróomi kilo danaan nii loxo yi bu waree ñeenti kilo mu ne nii loxo yi nee na sëñ Ablaye nag daan na wax naan Cheikh Gueye daal ne ko nañu may bañ noppi Cheikh Gueye nag daan na wax sëñ Ablaye daan na wax ne Cheikh Gueye mii day li muy def de soxna ma lool ni muy liyaar daal soxna ma lool nee na ba bis sëñ Ablaye jékki-jékki ne ko Cheikh Gueye ñëwal wax Cheikh Gueye tàmbalee wax ñëpp dagg boobu maam Roqee nee na booba maam Baye Ousmane Dione ma fa nekkoon booba daa fekk mu feebar biñ déggee yuuxu yi ñun jigéen ñi fekk boobu ñun ñoo ngi ci waañ wi ñoo ngi ci ruq bi ci waañ wi biñ déggee yuuxaloo yi ñu yaakaar ne Baye Ousmane Dione daa wàcce liggéey nee na biñ génnee ñu ne lan la ñu ne Cheikh Gueye la sëñ Ablaye Fall wax na ko ñëpp géew ko muy sikar ñu ne ko noppal ma ne duma noppi ji li Fall ma wax loo kon loolu sëñ Ablaye Fall def na ko taalibeem bu muuma mu wax loo ko loolu ku amul ab cër ci yàlla mënoo ko def beneen bi maam Roqee nee na ma ba tey loolu itam kër Mangaar googu la wala xabaan nee na am na at moo xamante nii dañuy ruuj sëñ Ablaye Fall daa woote ab ruuj ñuy ruuj nee na bi ñu ruujee ba noppi ba ñu bisiwaat ci kër gi am koo xam ne ab musuwaaram daa wadd ndax boobu mag ñi boobu amugo kalbe amugut ba musuwaar a xew musuwaar ci lañ daan def xaalis te boobu xaalis boobu kat ab dépassam te loolu doo nga yor biñ ñëwee ba ci kër gi mu lamb daju ko mu ne man ne sama musaar bu wadd na nee na nit ñi di ko wax ba sëñ Ablaye dégg ko sëñ Ablaye ne lan la ñu ne ko diw mii kat ab musuwaaram daa wadd ca tool ca àll ba te ab xaalisam da caa nekk te yaakaar ne sëñ bi dana ko lakk sëñ Ablaye ne ànd leen ak moom dem seeti ko bu ngeen fekkee mu lakk bu ngeen ñëwee ngeen xaaj te xam ne du ma dara ci Cheikh Ibra nee na biñ ñëwee dañoo fekk ñaari ceeb yu tàkk ba doom yee laalante musuwaar bi nekk seen diggante dara laalu ko kooku mooy sëñ Ablaye Fall Baye Rahim Diop mu ngi dund sax maag la dëkk ginnaaw njaareem moo ma nettali ci làmmiñam ne ma
dafa am at moo xam damaa dem Saloum dafa nawete woon Saloum jaan matt ko fa guddi nee na bi ko jaan ji mattee guddi nee na mu ne yaa Cheikh Abdoulaye Fall Ndar nee na bi mu ne yaa Cheikh Abdoulaye Fall Ndar bi mu téenee dafa gis bidiw ndax dañ ne jaan ku matt boo gisul bidiw xama da ngay dee xama waaye nee na bi mu ne yaa Cheikh Abdoulaye Fall Ndar bi mu téenee dafa gis bidiw nee na ma daal di samp sama xel daal daw bi ma dawee ba ñëw ci dëkk bi am na mag mu fa nekkoon moo xam ne day mocc jaan nee na bi ñu ñëwee moccal ko jaan ji nee na ma xëy ñibbisi nekk te jaan ji dafa xaw a rax seytaane mocc nañ ko ba mu wàcc waaye des na nee na bi mu ñibbisee njaareem ci kër baayam nee na bi ñu xëyee sama baay daal di yónni sama mag jigéen magam jigéen ji tam waxoon na ma aw turam waaye dama ko fàtte ne ko demal njaareem xam nga sax maa nga njaareem mu sorewul mu ngi ginnaaw njaareem rek ne ko demal njaareem ci sëñ Ablaye nga ne ko sama baay nee na Abdourahim day dafa demoon Saloum jaan matt ko ba ñëw na dama bëgg nag mu ñaanal ko Baye Ibrahima Diop nee na sama mag jooju bi mu ñëwee def ne tëll ci buntu kër bi rek xam nga sëñ Ablaye daawut fatu moom daan toog rek ku ñëw gis ko nee na dama ne tëll ci kër gi rek mu ne ma diw nee na Abdourahim na bàyyi Saloum bu du woon ak man day dee de man day dee de xam nga da ngay xool loolu boobu baatin kenn mësu koo gis sëñ Abdoulaye Fall Ndar mbiram kenn mënu ko wax ba jeexal ko dañ ko du yoon moom fees del nga xamante nii dafa jubóog boromam ba lu mu wax seen borom def ko kon naa taxawee ne foofu ba kàddu gi ñëwaat ñun incha allah. jërëjëfati Baye Djily Fall mu sëñ Taalam sëñ Abdoulaye Fall Ndar ñu ngi lay santaat bu baax te di la gërëm wax dëgg yàlla waxtaan yi am na solo te suñu xol seet na daa mel ne tamit loolu lañ sàkk woon ci yéen ñu waxtaan kan mooy sëñ Abdoulaye Fall Ndar waaye nag da dina moom lu du doy moom loo si am rek mu doy sëñ Abdoulaye Fall Ndar géej la mënuñu kaa waxtaane ci ay minutes mënuñu waxtaane ci ay fan moo tax wax dëgg yàlla te lu du doy tamit loo si am rek da ngay sant yàlla kon ñu ngi leen sant bu baax di sant Serigne Modou Xabaan Ndiaye moom itam bu baax ñu fàttali ne sëñ Modou Xabaan bi nga xam ne moom la ñu àndal mooy Serigne Xabaan moom soxna Ndiaye Fall moom Badiane Ndeye Fall moom sëñ Abdoulaye Fall Ndar kon ñoom ñaar ñoo seqoon émission bi dañuy jox sëñ Modou Xabaan mu tàggatoo mu noppee jox Baye Djily Fall mu tàggatoo beneen yoon incha allah. waaw suñu jàngoon la jërëjëf Baye Djily jërëjëf si leeral yi am na solo lool suñu maam jooju nga doon tudd boobu léegi mosoon na roqee mbay ñu ngi ñaan sama borom dolli ko ay yërmande wane ko Cheikh Abdoulaye Fall Ndar doole Cheikh Moudou Moussa Fall ndax wax dëgg yàlla am moom tamit jàmbaar la lool bëri na lu feeñ Cheikh Abdoulaye loo xam ne moom moo ko feeñal di ñaanal bu baax sëñ Mamadou Talla Fall sama borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak mboolem Cheikh Abdoulaye Fall njaboot Cheikh Abdoulaye Fall Ndar sëñ Mamadou Talla nag yàlla dogal na ni nit la koo xam ne ko jafe la ci doomu aadama yi ndax nit ku fees dell la xam nga sëñ Fallu Mbàkke daa waxoon ni foo fekk borom tool bi boo ne ko ndax yaa am tool bi sax danaan la ab surga laaj waaye foo fekk nag ku taxaw ni moomam tool bi boo ko lijjantee ba lijjanti ko mët sa sax ab surga sëñ Mor Talla boo ñëwoon fii fekk ko fii da nga yaakaar ne kër gii responsable bi newul si moom ndax dañoo yilif te du na wan ñi moo yilif ndax ak mbaaxam ak taalibeem ak bëgg gu bëgg waajuram wu tedd ko Cheikh Abdoulaye Fall Ndar ak dundal gu muy dundal kër gii nga xam ne ci la nekk muy kër Cheikh Abdoulaye Fall Ndar ndax ku ne xam na ni ndog yii mu nekk di ko togg ñu ngi koy ñaanal mu togg ko at yu bëree bëri waaye ba mu koy tàmbali day ñu bëri dañ ne woon du dem ñu bëri dañ ko doon xeex ni ndog yii du dem lépp luñ ko mën a koñee wala luñ mën a tagge biiram jëm nañ koo def waaye ku fi ñëw daaw jéeg ñëw fi daaw ñëw fi ren day xam ne mbir mi du suñ taala Cheikh Abdoulaye Fall Ndar jamono ji nag damay gis lu bëree bëri loo xam ne man daf maa naqari ndax nit ñu bëree bëri dundaluñ seen kër maam seen kër baay la ñuy dundal te bulu woon ak seen kër maam seen kër baay du am te bulu woon ak seen maam seen baay mën naa xëy ca marché bee yoon yi saako kon fii kuñ fi wormaal sa maam moo tax loolu nañ ko bàyyi xel te sàmm ko te fexe suñ kër maam gi dund suñ kër maam la mooy kër Cheikh Ibrahima Fall kër Cheikh Ibrahima Fall bu dundee mboolem bàngaas yi soq Cheikh Ibrahima Fall dina dund ndax ci masalam tey jii mënoo fekk ak garab gu taxaw nga ne nga bañ koo roose dagg ca xob ya di ko roose ay xob képp boo ko dee roose sam ndoxoy jeex waaye doo gis jebbite garab gi nag mooy Cheikh Ibrahima Fall bàngaas yi mooy doom yi ñun ñii nag ay xob képp lañ ak i tóotóor bu doon ak garab gi xob du am tóotóor du am kon nan dundal suñ kër maam gii di kër maam Cheikh Ibrahima Fall te booloo te doon benn te bëggante te yàlla tax
ndax maam Cheikh Ibrahima Fall ci ak boole rek la mos a nekk képp koo xam Sëñ Tuubaa dafa am si yow yaakaar wala mu yéene la te xam ni dem ci mënut a jug dem si yow wax la lam la bëgg a wax maam Cheikh Fall lay booleel sa la booleeg maam Cheikh Ibrahima Fall ku la gisaa dee la naw dee la sopp dee la bëgg loolu it moo amoon ci këram ndax maam Cheikh Fall mos a sànni dara mos a bett dara wax na ne cere sax bu ko mosaana am cere mu dayaloo ba bëri danaa nañ ma ko yël Sëñ Modou Mbodj bu ko yëtal Sëñ Modou Mbodj du ko ci wax dara waaye Sëñ Modou Mbodj ba jël cere ja day jël cere def ko mu raaki su noppee defaa ko ay saako yi daat ko maam Cheikh Ibrahima Fall su ko yëtee nag te la maam bu ko maam Cheikh Fall ñemee danaa nañ ko sëddale kër yi ak donga yi daan nag lii rek moo tax mbir ko Modou Mbodj ndax xam naa ne fii dara du fi yàqu ndax lu fi nar a yàqu boo ko joxam defal ko ban ne ko bu mosaan di gasab teen it danaa nañu woo Modou Mbodj fu mu xool ba nañ ko gas foofa boo fu gasee ndox dina fa génn ndax teen bii Sëñ Modou Mbodj bii nekk fii Sëñ Modou Mbodj moo ko gas ko moo ne fii baax na Cheikh la daane waaye man de suñu ma wooyee fu ma xool ba ne gas leen fa wala ma gasee géej lay doon loolu nag firnde ji boo demee Ndande Fall teen ba fa maam Cheikh Fall doon gas boo fa àggee tey ab déeg la kon la maam Cheikh Fall waxoon firnde jaa ngi noonu kon nag ñun mënuñoo fexe ba doon fi dara wala ñu am fi dara wala ñu doon kenn lu ñu jàpp kër Cheikh Ibrahima Fall kër Cheikh Ibrahima Fall nag jàpp ko mooy jàpp kër doomam yi jàpp kër doomam yi nag mooy jàpp dëgg jàpp Cheikh Ibrahima Fall ndax Cheikh Ibrahima Fall mënoo koo bëgg ba di sul kër doomam loolu mënut nekk nan jàpp kër Cheikh Ibrahima Fall gi jàpp kër doomi Cheikh Ibrahima Fall yi ndax liggéeyal nañ seen waajur wala liggéey bu rëy ndax doomi Cheikh Ibrahima Fall yii dañoo am sens ndax maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu fi nekkee di liggéeyal Sëriñ Tuubaa yàlla ko dafa dogal bi mu liggéey bu noppi yàlla dogal mu amaat ak njaboot goo xam seen nii dañ fay nekk xam sëriñ bi liggéeyal ko am ngërëmul sëriñ nga xam ne bu maam Cheikh Fall génnoon ci ñoom it du tee ñu am ngërëmul Sëriñ Tuubaa ndax liggéeyal nañ ko fa la ñëpp la wut nañ ko ndokk nag ba maam Cheikh Fall tegee leen loxo ndax maam Cheikh Fall moo waxoon ne sama doom yi ñett a ngi ci ñoo xam ne aaya jun am mën nañ koo faj sama yoon du ci ne yoonu Sëriñ Tuubaa du ci ne kon lii ma wax moom loolu bu ko wax mooy ña fekke woon ak lépp mën naa koo leeral ñam waxoon ak ñëpp waaye comme yàlla daa dogal émission bi yoo nekk fi cëppaandaw gi am leen luy xaal ci biir moo tax dañ koy wàcc fii ba beneen yoon ñu yëkkatiwaat ay kàddu si neneen suñu sangoon daal ñu ngi lay ñaanal di ñaanal suñu Abdou Lahad moom mi nga xam ne moo nekk si jëmtuwaay bi di ko ñaanal mu bokk ci cameraman di gën a mag ci réew mi entreprise yi nga xam ne ay caméra ñu fay nekk yàlla na nga dem ba moom ko lii yàlla na dem ba doon télé ci barke Sëñ Abdoulaye Fall Ndar ñu ngi jaajëfal ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuh jërëjëfati sëñ Modou Xaban Ndiaye sant nañ la bu baax wax dëgg yàlla gërëm nañ la sunu xol sedd na dañ jox Baye Jili Fall moom sëñ taalam sëñ Abdoulaye Fall Ndar mu nuyoo bu ko defee ñu yëkkati jotaay bi bisimilah. waaw jërëjëf sëñ Sango Ndafar jërëjëf sëñ Modou Xaban Ndiaye ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm di rafetlu bu baax a baax waxtaan bi wax dëgg yàlla li ngeen def am na solo lool ndax di fexe bañ xam mag ñu baax ñi dafa am solo lool li ñuy wax siratu saalihin jaar-jaar yi mag ñu baax ñi fexe ba xam ko am na solo ndax mag ñi ginnaaw ñooñu fi jiitu ci yoon wi jiituñ ci tool bi te ñun suñu yéene yëpp mooy nekk ci tool bi bay bu ñu xamee nañ daan bayee dañu gën a dimbali ba ñun danañ xam nañu mën a bayee sëñ Xabaan daa wax léegi di maam Cheikh Fall ba turu teen sama xel am ci lu mu dem loo xam ne sama maam Roqee moo ma ko nettali woon sama maam Roqee Mbay wax na ne sëñ Abdoulaye Fall Ndar ba muy gas teen ba ca Kër Mangaari neen daa jël ab goj la jël rek sëñ Abdoulaye ab goj la jël sànni ko daa ne bu ngeen gaseel tool yi ndox génn nee na bañ gaseel tool ci la ndox génn loolu bokk na ci xarbaax sëñ Abdoulaye Fall Ndar yoo xam ne def na ko fii ci Kër Mangaari sëñ Mourou Aminta Fall li lay xamal ne maam li la xamal ne Cheikh Fall Sëñ Tuubaa kenn lañ xisa bi dama koy dagg daa am lu ma ciy indi rek sëñ Mourou Aminta Fall mii am na dugub ju mas a bay fii ci toolam yi fii ci Madina ba mu bayee dugub ji ba noppi daa boo taalibe yi ngir ñu defal ko ay sàq fi ñu war a def dugub ji bañ xëy si ba commencé dagg ay bant waaj def sàq yi di waaj defar sàq yi ab jël daanee ko mu woo taalibe yi ne bañ ñëw mun leen bàyyi leen ko dugub ji kat daaw lu ma ci dikkal léegi ndax dama ko bëgg a jox sëñ Abdoulaye Fall Ndar ñu ne ko am ci mag ñi ko ne Fall ginnaaw woo nga nit ñi ba ñëw nañ te yow kër gi dara nekku fi te nga bàyyi ko ñu defar mel sàq rek nga bàyyi ko ci kër gi des nga jox ko sëñ Abdoulaye mu ne ko déedéet yéen mag ñi yéene ne Cheikh Fall daan na wax ne yàlla ki mu gën a sawar ci mbiram mooy kii jël lim yor lépp joxe ko ba mu jeex te yàlla tax yàlla ci loolu gën a sawar te ginnaaw man lii laa yor naa ko jox Cheikh Fall neen ba daam Fall nee na man la sëñ Abdoulaye Fall Ndar yónni nee na damaa doxee Madina xaw ma mbar dama faa doxe ba njaareem ba daam Fall ma ko nettali nee na bi ma ñëwee sëñ Abdoulaye nuyu ko ne ko sëñ moom daama yónni nee na dugub jëm bayoon Madina jox na la ko sëñ Abdoulaye ne ma bi nga ñëw loo dugg ma ne ko damaa dox ma dox ma ne ko waaw
nee na mu daal di yónnee ab këll Baye Dame Fall ne sëñ Ablaye yónnee ab këll yónnee xorom yónnee ndox daal di jël këll bi def ci ndox def ci xorom dugal loxom ci biir yëngal ko ba xorom seey mu jox ma ko ne ma dama ca tax Dakar nga raxasee tànk ndax ab dox bu bari boo ko defee say tànk day newi te boo ko raxasee xorom mu waaj nee na ma xam-xam boobu ci sëñ Ablaye laa ko jëlee nee na ba ma noppee ba ma ñibbisee wax ko suñu moom ta nee na mu ne ma nag boo demee suñu moom ta dugub ja nañ ko bojj ba noppi te ñëw wax ma ñaata bërigo la nee na bi ma ñëwee wax ko suñu moom ta daal di woo nit ña neen sëñ Ablaye nañ ko bojjal dugub ji biñ bojjee dugub ji ba noppi nee na muy téeméeri bërigo ak ñaar fukki bërigo ak ñeent nee na suñu moom ta ne ma demal wax ko sëñ Ablaye nee na ma ñëw wax ko sëñ Ablaye ne ma demal na suñu moom ta dugub jooju na dem joxal ma ko sëñ Fallou Mbacke te boobu fekk na sëñ Fallou Mbacke mbëkk néeg bi nga xam te moo yor magasin bi xëy na ba ñëw ci moom ne ko magasin bi benn saako fi des ci ngoon gi Cheikh Fall yónnee fa téeméeri bërigo ak ñaar fukki bërigo ak ñeent kon loolu da lay wan ne sëñ Tuubaa Cheikh Fall kenn lañ waaw dugub ji ba mu ñëwee sëñ Fall ci boppam daa woo mbëkk néeg ba yor magasin ba ne ko kaay mu ñëw mu ne ko ci suba loo ma waxoon mu ne ko Mbacke dama ne loon suba benn bërigo des ci magasin bi mu ne ko Cheikh Fall ñëw na indi na téeméeri bërigo ak ñaar fukki bërigo ak ñeent kon loolu dama ko doon dool rek ngir wane ne sëñ Tuubaa Cheikh Fall duñ ñaar waaye kenn lañ lu ci waaye nekk sa morom yëg na ko kon ñoo ngi leen sant bu baax di leen gërëm di rafetlu lii bu baax a baax ndax lii wax dëgg yàlla njariñ la ndax ñun ñii fi teew ñëpp kenn ku ci ne mën nga jaa xamee loo xam ne xamoo ko woon te sëñ Moussa Ka dane lu waaye amul pas-pas ba doo ca bokk te lu waaye xamul baatin ba doo ko fonk mbir boo ci nekkee loo ko gën a xam gën koo fonk te ñun amuñu lu dul sëñ Tuubaa Cheikh Fall dong kon luñ ko xam doyut kon ñoo ngi leen sant bu baax di leen gërëm di ñaan yàlla seen bii ngeen xam ne yéen a ko ubbi muy Ndar Fall info yàlla na ko yàlla barkeel ba fi ngeen bëgg mu àgg fa yàlla fa àgg barke Cheikh Fall barke Sëñ Baye Fall Ndar jërë ngeen jëf jërëjëfati Baye Djili Fall ñu ngi lay santaat bu baax te di la gërëm te di ñaan bu baax ci disponible jàppande gi di ñaan tamit sëñ Ablaye Fall Ndar suñu borom fayal ñu ko bu baax a baax di nuyuwaat sëñ Modou Xabaan baax ñu ngi lay sant bu baax Ndiaye koy sant yàlla bu baax te di leen gërëm di fàttali ne yéen a ngi ànd ak seen Ndar Fall info si seen biir émission li si biir ndogu yi tey jii nag ñu dalaloon ñaari kàngam sëriñ Baye Djili Fall moom sëñ Talla sëriñ Modou Xabaan Ndiaye di sëtub sëriñ Modou Binta Fall ñu ngi leen santaat bu baax te di leen gërëm di leen jox rendez-vous suba ak jàmm incha allah seen beneen émission li si biir ndogu yi incha allah jërëjëfati. yegg si leen ak jàmm ci seen bii ñuy wax Ndar Fall info. Ndar Fall info mooy seen bi ngeen xam ne moo leen topp bépp yëngu-yëngu sëriñ bi ak ndigalu sëñ bi joxe ñu mën leen koo jottali boo bëggee topp suñu vidéo ana nan ngay def da ngay bës foofu ñu la bindal abonné soo paree nga teg ci bës cloche notification bi mooy waral bépp vidéo buñ dugal nga mën koo jot Ndar Fall info mooy seen bi jaamu seen soxla